alhamdulillah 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 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waa daayira Ahlul Fathi Ansaaruddin ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen chaîne YouTube. الحمد لله الذي اهتدى بهديه ورحمته المهتدون sant ñeel na yàlla mi nga xam ne ñi jub ci yërmandeem lañu jubee waaye ci mandoom itam la ci réer maa ngi seede ne kenn du yàlla ku mooy yàlla moom dong amul bokkaale di seede ne suñu sang Muhammad jaamam la yonentam la di seede ne yonente bi jotal na lañ ko yónni woon ca it kóllëre gi doxoon diggante moo xeet wi matal na ko moom yonente bi jihaad na dëgg jihaad ci boroomam ba jóge fi li muy demee itam bàyyi nañu leer nañ loo xam ne guddeem ak bëccëg ñooy guddeem moo nga mel ne bëccëgam ci leer kenn du jeng walis ko lu may ku nar a alak ñaan yàlla mu julli te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i ñoñam ak i sahabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis penc ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yi na ragal leen yàlla te xam ne seen diine jii di lislaam noon yi song nañ ko am na kuréel bu jóg boo xam ne dara yëkkatiwu ko lu mooy ne dañuy jaxase diine yi ñuy benn ci seen wax nee nañu mboolem diine yi jóge ci asamaan yépp yàlla nangul na leen yàlla ànd na ak ñoom amul benn différence seen diggante te ñoom ñépp diine yooyu yépp itam yu wér lañ ba tax na ci seeni wax ñoom nit ku nekk am na liberté ci topp ci jaamoo yàlla ci yoon bu ko soob ku nekk itam am na sañ-sañ ci tànn diine ju ko soob di ko neex ca kenn du ko gàntal dañuy wax naan ñoom dañuy wax ne diine yahud amut wala warta am diiney nasaraan warta am diiney lislaam warta am li war kay rek mooy ñun ñëpp ñu dellu rek ci diiney suñu maam Ibrahima alayhi salaam ci niñ ko déggee suñu diiney maam Ibrahima ci ñoom mooy ñu boole diiney yahud diiney nasaraan ak lislaam boole ko muy nekk di benn ñu tuddee ko da diinul ibrahimil jadid ne la nouvelle religion abrahamique muy diine Ibrahima ju bees ji loolu lu muy tekki mooy que ne pour ñoom nit ki mën naa nekk jullit nekk yahud nekk chrétien ci même waxtu ci même temps bi ci même en même temps waaye seen wax jooju ñu askale ne ko suñu maam Ibrahima ne dafa nekk diine ji mu nekkoon dafa boole mboolem diine yépp loolu amul cëslaay wérut te saxut li koy firndeel mooy wax ji yàlla subhanahu wa taala wax ne ma kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin mu ne Ibrahima yonent yàlla Ibrahima nekkuloon yahud nekkuloon nasraan waaye dafa nekkoon rek ab julit boo xam ne dafa jàng wala si lépp lu jàng sax te nekkuloon itam bokkuloon moom Ibrahima ci ñi nga xam ne doon bokkaale yàlla mu ne inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina ittabauhu wa hada annabiyu walladina amanu wallahu waliyul muminun wallahu waliyul muminin mu ne ñi gën a yeey ci nit ñi ci Ibrahima nag mooy ña ko toppoon ak yonent bii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ak ñi nga xam ne gëm nañ alquran kon ñooñu ñoo gën a yee ci Ibrahima mais yàlla nag mooy méngoo mbiru ñi nga xam ne gëm nañu yàlla mbokk yi ci yàlla topp ñooñu ci seen diine ju bees jooju wala nga nangu ko wala ngay woote jëm ci li muy tekki mooy que génn nga ci islam képp ku ko def li muy tekki mooy que bokkatuloo ci islam islam nga xam ne mooy diine ji mujj ci diine yi mooy diine ji folli mboolem diine yi ko jiitoon yépp moo indi sharia boo xam ne moo folli mboolem sharia yi ko jiitoon amul kenn koo xam ne da nga mucc da nga texe bu fekkee ne yaa ngi topp lu mel noonu yoon yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu in tuti'u fariqan min alladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen alquran bu ngeen toppee ab kuréel ci ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere muy yahud yi ak nasaraan yi daañ leen delluwaat ngeen delloo nekkaat ay yéeféer comme ñoom kon mbokk jullit yi mbokk yi ci yàlla li ñu war mooy ñu am yaqiin bu bir bu sax bu dëgg ne benn diine rek la yàlla reconnaître te mooy diine l'islam mooy diine ji nga xam ne yonent bi mujj ci yonent yi moom la indi lu ko mooy ci diine yi nag bu mu mën a doon li muy tekki mooy ko folli nañ la ku ko topp itam kenn du la nangul yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran mu ne inna diina inda allahi islam ci dëgg-dëgg lii diina ci yàlla mooy lislaam wa qaala aydan mu waxaat feneen mu ne wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin mu ne képp ku topp na nag képp koo xam ne yaa ngi xemam wala ngay topp beneen diine bu dul lislaam mooy que kenn du la ko nangul ci alaxira da nga bokk ci way perte yi yal na yàlla musul ñu ci loolu ginnaaw loolu mbokk yi am na xew-xew bu xew ci suñu réew mi mooy jullitu Sénégal yépp ak seeni sëriñ ak seeni association ak seeni imam dajoo nañ bokk en proposition de loi boo xam ne dafay criminaliser dafay daan dafay dàq ak ngóor jigéen dafay dàq ngóor jigéen mooy say góor ak góor wala say jigéen ak jigéen wala boog ñi nga xam ne dañu am beneen orientation boo xam ne orientation sexuelle la ñoo ñépp nag la ñu bëgg a criminaliser bu nga xamee ne képp ku ñu gisati ngay def lu mel noonu loi bi dal ci sa kaw jël nañ ko nag jébal ko ndaw réew mi pencum ndaw réew mi ngir ñoom ñu dëggal ko ngir ñu wéyal ko ngir ñu def ko loi kon ñun jullit ñi li ñu war mooy lu mel noonu ñu taxawee ko waaye itam soutenir ko dëgëral leen ci waaye itam ñu topp mbir mi ba xam fu muy mujjee fële ci assemblée nationale nga xam ne ñi fa ëpp dëgg-dëgg ñoom ñëpp ay jullit lañ kon ñoo ngi am yaakaar bu baax a baax ne loi bi dañ ko watee muy criminaliser li nga xam ne ak ñaawteef la loo xam ne moo taxoon ñu alak xeetu yonent yàlla Lóot loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag bu ngeen gisee ñu koy def rey leen ka koy def am kam koy def kon loolu dëgg-dëgg ci réew mu mel ni Sénégal waruñ koo fi seetaan moo tax itam au lieu que nag nit ñi di jubal di fajal seen bopp li gën comme réew mu organisé la am na ay loi am na ay attekat ñu yóbbu ko fi nga xamee ne foofu la ñu koy attee bu ko defee ñooñu taxaw ñoo ngi ñaan yàlla mu fegal mboolem jullit ñi yépp ayu noon yeeg seeni ay di ñaan yàlla mu selal suñu diina ji di ñaan yàlla mu yéwénal suñu àdduna di ñaan yàlla mu baaxal suñu alaxira di ñaan yàlla mu taxawa suñu ndaw ñi sellal leen jubal leen ci siraatul mustaqim di ñaan yàlla mu fegal suñu réew ak mboolem réew jullit ñépp lépp loo xam ne fitna la lépp loo xam ne aw ay la lépp loo xam ne aw lor la ñu ngi koy ñaanee nag ci buntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci ormay salaatul fatihi lima ughliq alhamdulillahi alladi ihtada bihadyihi wa rahmatihi almuhtadun wa dalla bi'adlihi wa hikmatihi ad-dallun
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يضيق عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، فاتقوا الله واعلموا أن ديننا مستهدف من قبل الأعداء. لقد قامت فئة تدعو إلى تمييع الدين باسم تسامح الديني، وهم يزعمون أن جميع الأديان السماوية مقبولة عند الله ولا فرق بينها، وكلها صحيحة، ولكل واحد الحرية في أن يعبد الله بطريقة التي يراها ويختار الدين الذي يصلح له ثم لا ينكر عليه. ويقولون لا يهودية ولا نصرانية ولا إسلام، بل نرجع إلى دين إبراهيم عليه السلام، وهو بزعمهم دمج اليهودية والنصرانية والإسلام تحت دين جديد اسمه الدين الإبراهيمي الجديد. وهذا يعني أنه يمكن أن يكون الإنسان يهوديا ونصرانيا ومسلما في نفس الوقت. وهذا الزعم بأن إبراهيم عليه السلام كان على دين جامع للإسلام واليهودية والنصرانية زعم باطل ومعتقد فاسد. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. إن طاعة هؤلاء الأعداء في أمر هذا الدين المبتدع الجديد والقبول به ودعوة إليه خروج من الإسلام، الدين الخاتم الناسخ لكل شريعة سابقة. ولن يفلح قوم دخلوا في هذا الكفر الصراح. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. أيها المسلمون، علينا أن نكون على يقين لا يعتريه أدنى شك أن الدين المقبول عند الله هو الدين الإسلام الذي جاء به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن ما سواه من الأديان فهو مردود ومنسوخ. قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال أيضا: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أيها الإخوة في الله، لقد قام مسلمو السنغال بشيوخهم وجمعياتهم وأئمتهم باقتراح مشروع قانوني لتجريم المثلية الجنسية ومزدوجية التوجه الجنسي والمتحولين جنسيا، وقدموه إلى مجلس النواب للتصديق. وعلينا جميعا نحن المسلمين أن ندعم هذا المشروع ونتابع مصيره في مجلس النواب حيث الأغلبية فيه مسلمون. ونسأل الله أن يرد كيد الأعداء في نهورهم وأن يكفي المسلمين شرهم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم أصلح شباب المسلمين واهدهم سبل السلام. اللهم جنب بلادنا وسائر بلاد المسلمين من الفتن يا رب، من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين، بجاه سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكرمنا بها ولي ونصير. أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى صلاتكم مغفورين. الحمد لله الحمد لله
alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa daayira Ahlul Fathi Ansaaru Diin ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen chaîne YouTube